kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Karim yëkkati maanaam mu ne mooy prétexte am tey mu bañ a ànd ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pastef li tax àndut ak kii xam nga Karim moom yàlla da koo nattu ñi mu doon wax démb yëpp tey mi ngi xëy di leen jéggalu jéggaloom yooyu man sax nee naa góor jigéen ñi mën nañoo dundee yaakaar xam naa bu Karim xëyee bis dem toog ci kuréelu góor jigéen ñi ne leen maa ngi leen di jéggalu bu mu leen bett parce que jàpp naa ni am na yu bari yoo xam ne bi yaakaaru leen woon ni bés dana jot mu am te mi ngi nii di am ngeen koy gis kon loolu bés bu amee tamit bu mu leen bett bés bu ngeen déggee Karim toog ci biir góor jigéen ñi di leen jéggalu bu mu leen bett parce que ku ne ma woon Karim dina jéggalu Macky Sall du ma ko gëm ku ne ma woon Karim dina jéggalu TFM du ngeen ko gëm ku ne leen woon Karim dina dem ci Mouhamed Ndiaye mi doon revue de presse mbirum Imam Alioune Badara Ndaw nga xam ne bii dañ ko cee mere yoo xamante ni bii ku ne leen woon Karim dina toog di ko jéggul du ngeen ko gëm kon bu Karim toogee bés ngeen gis ko moo kuréelu góor jigéen ñi ñu toog mu ne leen maa ngi leen di jéggulu tamit loolu bu amee bu mu leen bett parce que lu ne mën naa am ak Karim nag sunu borom da koo nattu lii mu ñëw di wax ci chaîne am moom moo demoon di interviewer premier ministre Ousmane Sonko boobu mi ngi nekk candidat boobu nekkutoon premier ministre Karim mi moo ko doon interroger premier ministre wax ko ci fond politique ni ñu koy doxalee mu ne pour moom dafa araam bi muy wax live bi dagg ñu reprendre Ousmane Sonko ne ko may ma parce que am na loo xam ne boo koy wax te yeggalee ko bañoon koo tàmbali sax mooy li gën daan ne niñ koy doxalee waaye daan ne dañu ko war a encadrer daan ne fond politique dañ ko war a encadrer am ñoo xamante ni bi dañ ko parce que am na lu état di def loo xamante ni bi kenn du ko def bëccëg maanaam kenn du ko def mu leer kenn mënu ko def mu leer te loolu dafay soxla ay moyens waaye il faut mu am ñu koy yëg maanaam faram fàcce yëf yi mais lenn donc la ci jël muy fond politique dafa alaam te fi mu doon fond politique am na bàyyi na moom la nga xamante ni bii loolu nag moom naa fekk la parce que bu fekkee ne da ngay wax ci nit te yéen ñaar ngeen toogoon di wax àddina yépp di gis booy nettaliwaat yëf yi nettalee ko nam ko waxee woon parce que nit ñi fekk nañ gis nañ boo lebee lenn rek bañ koo wax c'est parce que tey lii nga bëgg a jàllale loolu mënta dem parce que nit ñi xam nañ nelawuñ xam nañ li xew dégg nañ seetaan nañ vidéo ba yow ak Ousmane Sonko ba muy wax la mu wax ak na mu ko leeralee loolu ñëpp gis nañ ko kon donc loolu même boo bañee ñëw di ci wax nit ñi moom xam nañ ko danañ la ko fàttali leneen li ne mooy li ñu wax tey jii lu bari loo xamante ni bii tey sunuy ressource lañ di ñu moom loo xamante ni bii Macky Sall jaayoon na ko ñi ngi ci waxtaanaat di renégocier chaque jour nga dégg ko chaque jour nga dégg li ñuy renégocier chaque jour nga gis ko ñu def ne la comptoir d'or kii wi or bi daan génn bii génn fii daawu ko mës a dégg sunu mbokk yi fu ñu daan dem di ko jëli jee gis nga léegi ak maître Ngagne Demba Touré ngay gis ñoom Birame Souleye nga gis yëf yi mais nga gëmm ci ne lii amut donc amoo prétexte pour bàyyi parce que lépp lu la nguur gi waxoon mi ngi ci lépp lu ñu la diggoon démb ak bërki démb ne la dinañ ko def ñi ngi koy def lépp loo gis ñu ngi koy def biñ taxawee ne dañuy renégocier ñëpp dañ ne mënta ne te ñu ngi renégocier ba ci Azer bi nga xamante ni mooy Jean Michel bi mu ñëwee ma ngay renégocier ñi ngi taalaat yeneen maanaam amul domaine booy laal te lijjantiwaatuñ li ñu moom ñi ngi koy jël fépp Karim amoo loo wax donc nag
lii rek la maanaam manque d'argument amoo argument ci li nga xamante ni bii moom ngay wax donc te ku mel ni il faut éviter par exemple saa yi nga nekk ak nit ñu mel nii moo tax parfois damay wax ni la plupart nit ñi ki leen di xeex ëllëg tey lañ koy jox jumtukaay yi mu leen di xeexee ñii ànd ak Karim tey ñi ngi koy jox jumtukaay yu mu leen di xeexee ëllëg dégg naa leen sax ci seen marche bi dégg naa Assane Diouf daal di wax ne ñoom ñoo fal Diomaye Assane Diouf dafa amoon candidat am Khalifa Sall la woon moom la ñu àndaloon premier tour lañ leen dóor ngeen daanu donc bokku leen ci ñi fal président Diomaye Karim sax mën nañu wax ne bon mënuma koo waat nag ay mbiram waaye njortu naa ni peut-être Diomaye la voté loon njort laa ci mën am parce que leeruma waaw mais njortu naa daal ne waaye kële moom dafa amoon candidat amoon ngeen seen candidat donc bàyyi leen di toog ci fi ngeen nekk rek waxtaan mi neex ngeen naan ñoo fal président Diomaye ñu ci bari ci yéen bàyyi ngeen bu yàgg dem ngeen seen yoon donc il faut arrêter quand même waaw donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom laa doon wax ki nga xamante ni kii mooy Karim bés bu ngeen ko déggee nag parce que mi ngi wër di jéggulu rek jéggulu bi moom amagut arrêt waaw mën na xëy bés dem jéggulu ji gaay borom ñaari tur yi leen maa ngi leen di jéggulu waaw parce que comme que mi ngi jéggulu di dem rek vraiment bu leen lool mbokk yi wër di jégguloom yooyu nag ci la ko Bouba Ndour am kàddu yoo xam ne bii yëkkati na ko jëmale ko Karim yan kàddu la Bouba Ndour wax Karim ci jéggulu gi ñu déglu Bouba Ndour je vous en prie. ak moom je sais que jéggalu bi ñu bëri yaa ngi leen di jéggalu c'est bien mais pour man jéggalu bi sax bu ma doon xel da nga koy def ci suuf parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg. donc ko koy wax ëllëg da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu du ma la jéggalu parce que tout ce qu'on dit on doit dire ça objectivement ba ëllëg quelle que soit la circonstance. du man bëgguma di baalu nit yi ak trop. dama bëgg moment tey bi lu mu tàng. boo juumee nangu ko non attends dama ne lu mu tàng. quand on reste dans l'objectivité dafay tax demee doo am regret ci li nga waxoon dafa am solo. bi sottante xalaat rek la daal pour man loolu dafa am solo. parce que maman terrain bi nga xamante ni bi moom ngay wax ak nit ki nee na ko ci maman boobu la xewoon dangaa war a jàpp ni lii mooy dëgg gi nga xamante ni bi moom nga kii ba tax ëllëg nga bañ koo jéggulu loolu bu wax bu daf ko wax bu nag wax na ko wax joo xamante ni bi wax ju am solo la boo dégloo wax ci li buuba expliqué maanaam nit mën nga ko wax dëgg ci maman bi nga ko koy wax na mu doon doxalee waroo koo jéggulu Karim yi muy jéggulu nii yëpp tey li tax mu garaaw mooy ñooñu ñoom ñi ngi ci li ñu newoon moom moo ñëw léegi fekk si leen moom moo wax ne moom dafa juum maanaam la mu doon wax du dëgg waaye la ngeen doon wax yéen mooy dëgg nee na dañ koo naxoon la mu doon wax du dëgg yéen li ngeen doon wax mooy dëgg loolu la wax bi mu jàkkaarloo Mouhamed Ndiaye nee na ko maa ngi jéggulu la ma doon wax du dëgg tey lii ndekete li ngeen doon wax mooy dëgg waa TFM jéggulu na leen teg ngeen ko ci seen plateau lu tax ngeen teg ko ci parce que trophée la ci yéen ndam TFM intelligent lañ def parce que le fait que ñu mën a teg Karim da leen di yëkkati tuutal Karim parce que moo tax Bouba profité ci occasion bi nappaaje ko parce que lii ko Bouba def nii humiliation la da ko humilier parce que donte nag solal na ko tubéy rafetal na yëf yi mais daf ko war a wax ne ko wër di jéggulu bi waroo ko def parce que man bu dee mana
ca moment boobu la may wax danaa xam ne lii mooy dëgg ak lu jamono mën a soppeeku damay delluwaat ci moment boobu ak tey luñ mën a séq mënuma la jéggulul lale parce que boobu maa nekkoon ci raison loolu la ko bëgg a wax